jërëjëf sëñ Maxtaar da nga wax ne yaa ngi laaj li ñuy wax tawxiidu rububiya ak uluhiya ak tawxiidul asmaa wa sifaat xam naa awalan rek taqsim bi nii moom séddale gi moom mustaxdas la lu sosu la waaye nag ñun bokkun ci ñi nga xamee ne lu bees si luñ xamutoon dañu bodd ko sànni déedéet dañu xool ba xam nu mu demee fii ci doon maxalu ni xas dëgg laa xam naa fii du barabam laaj bi du barabam mooy ndax ni ke mën na nekk mu'min bir rububiyya nekk mushrikun bil uluhiyya comme ni ko Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi jàppe ak ñi ko topp jàpp na kuffaari Màkka yi mushrikun lan bil uluhiyya maanaam mushrikun bil ibaada mooy ak jaamu yàlla lañ jégleelut yàlla moo tax ñu ay kuffaar waaye ci wàllu wéetal yàlla ci ne mooy buur moom ñoom nee na amoon nañu iman googu moo tax ñu ne dañuy dàq nañu mais dañoo taxoo goo xam ne ku ci ñàkk bee ñàkk nga ba ca des nit mënta am benn bàyyi ba ca des rububiya ak uluhiya ay sifaat la daa am sifaat yu ñu ci sifaatul uluhiya am sifaatul rububiya buñ ko misaal ci nit dañ naan sifaat yi nga xam ne mooy def mbir mi yàlla ci waxin ne yàlla moom dara am taxawul ci kaw dara defu ko lim doon waaye sifaatul uluhiya daal mooy sifaat yi nga xamee ne buñ koy taxaw di naan hiya tilka sifaat alqaimatu bi daatillahi taala allati taqtadi kawnahu almustaxiqa lil ibada mu sifaatu uluhiya mooy melokaan yi nga xam ne dafay aju ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ci ngay gëme ni kii moo yeyoo jaamu kon képp koo xam ne melokaan yooyu dajiwut ci yow rek yeyoo jaamu melokaan yooyu nag fukki sifa la ak benn mu waaye waxu doo sëñ bi tudd na ko mu naan sumal uluhiyatu minha tuxrafu adaduha ayun la daaman yaarifu ani wujudan qidaman summa baqa summa muxaalafatahu ma xalaqa summa xiyaaman summa samxan wa basar summa kalaaman jallaahan xasril fikar wa kawnahu aydan samihan wa basir wa mutakalliman bima bihi jadir yooyu moo as-sifaat al uluhiya mooy tilka sifaat allati tajcalu azzaata mustaxiqan lil ibaada wa mustaxiqatan lil ibaada comme ni ñu ko waxee waaye nag nee naa loolu mooy taxrib bi rek waaye yàlla li tax mu doon yàlla yeyuñ jaamu ko dara difu ko dañaa daal sifaat yi nga xam ne ku ko woddoo yeeyu nga ñu jaamu la ñu seet nag ndax am na lenn lu ko woddu lu suñu borom rek moo am sifaat yooyu mu nekk wujud di lu am dafa doon xadiim lu jiitu loo xam ne amut fu mu tàmbalee doon lu fuy des loo xam ne amut fu mu yam wuuteeg mbindeef yépp ci seeni mbir ci lépp nag ni mbindeef soxlaa dara ngay doomu aadama ak dundam daa am ci lu mu aju dafa aju ci lekk ak naan ak noyyi ak nekkam daa aju ci mu occupé benn espace ci suuf si taxaw ca wala ci kaw jaww xaw mu taxaw ci kaw dara yàlla ku wuute mbindeef la ci yooyu yëpp ak dégg koo xam ne amul dara lu koy fekk lu mu bëgg a dégg ko wa basar gisit noonu wax ji du dakk noonu yooyu daal mooy sifaatul uluhiyya yi as sifaatul rububiyya nag mooy itam comme ni ñu waxee rek dañu as sifaatu mooy hiya tilka sifaat alqaima bi daatillah allati taqtadi kawnahu rabb mooy yi tax yàlla doon buur nga xam ne sifaat yooyu ba tey kum day ci yow buur nga bu ci yële àndee yàlla nga mooy yàlla nga sa yow nga jaamu buur nga mooy jaamu sifaatu rububiyya yi nag juróom-ñeent la summa rububiyyatu aydan taxruju min hadihi sifaati abduha waju wa hiya qudratun iradatun kada ilmun xayaatu raaxi dalika wada wa kawnu zil jalali qaadiran murid wa aaliman xayyan wa kawnuhu waxid yi mooy as-sifaatu rububiyya nga xam ne jëmm ju ko woddoo rek man laa tudde rabb ku ko woddoowul nag mënta doon rabb léegi nag ñenn ñoo jàpp ne sifaatu rububiyya yi waa Makka kuffaar yi weddi wuñ ko woon gëmoon nañ ko ndax wala insa ma xalaqahum la yaquluna la jàppoon na mooy yàlla mooy xaaliq mooy mudabbir mooy maalik mooy kada mooy kada mooy kada waaye nag dañ koo béralu ak jaamu ndax boo xamee yii ne yàllaa ko doo ba doon sa buur dangaa war a xam ne it moom rek moo yaayoo nga jaamu ko boo ko jagleel jaamu nga muwahhid nga boo ko beralee mushrik nga dëppoo nañ ci ne ñoo kii li ñoo as-salafiyatul muhaasira dëppoo nañ ci ne ak jaamu yàlla ku ko jagleelul yàlla doo jullit ak jaamu dañ koy jagleel suñu borom subhanahu wa ta'ala wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada ku xam yàlla gëm ko la muy jaamoo yàlla du ca boole dara lu dut yàlla subhanahu wa ta'ala waaye nag nit ñu tàqalee moom xëy na am nañ ci ak jooy ak wuute bu dee tawhid asmaa wa sifaat nag ñoom li ñu jullu ci tawhid asmaa wa sifaat ba tey loolu wuute wuñ ci ak ñoom te mooy isbaatu kulli ma asbatahu llahu tabaraka wa taala bi nafsihi aw bi lisaan nabiyihi li nafsihi
lépp lu yàlla saxalal boppam ci alxuraan ne am na ko nga saxal ko ne yàlla am na ko. lu yàlla saxal wala lu yonte bi saxal ci sunna ne yàlla am na ko ci melo yàlla yi bokk nga saxal loo ko boo xam ne inna allah taala qawiyyun aziz nga gëm ne kon allah taala qawiyyun aziz nga saxalal al quwwa ak al izzatu lillah. bu ne arrahman ala arsi stawa nga gën a arrahman ala arsi stawa nga gëm kon loolu wutewuñ ci fi ñu wute mooy yenn maanaa yi nga xamee ne boo ko firee ci li baat bi tekk ci saw làkk yow mu jox la ne yàlla comme nit la wala mu jox la ne yàlla comme jëmm la ndax loolu da nga koy firi ca comme noona wala loolu dëppoo nañ ci ne doo ko firi ca comme noona waaye ndax da nga koy taawilal beneen firi boo xam ne jàpp nga ne bii moom lislaam du ko bañ ndax lu sax la luxa yi du ko bañ ndax baat bi jamtalu na ko wala lii da nga war a bàyyi comme noonu rek foofu mooy maxalu xilaaf waaye wuute wuñ ci ne moom ab jullit sëñ te weddi lu yàlla saxalal boppam ci alxuraan déedéet xanaa kay fi ñu wute mooy nuñ koy jàppe comme tey boo nee tey ci misaal yadullahi fawqa aydihim yadullahi fawqa aydihim loolu maxalu baax si bu xóot la sax mooy bëgguma dugg ci détails yi yadullahi fawqa aydihim ndax fii du isbaat lu yàlla saxal ne damaa am loxo comme ni mu ne walillahi al izzatu comme ni ne ala lahu al xalqu wal amru comme ni mu ne wallahu ala kulli shay'in qadir comme ni mu ne wallahu hayyun laa yamut comme ni mu ne wallahu bi kulli shay'in alim bii isbaat la waaye bu ne yadullahi fawqa aydihim boo xoolee naw an ma isbaat a ngi ci waaye wuute nag isbaat yële waaye nga teg loolu fële ne rek yadullahi fawqa aydihim nuñ koy jàppee ñëppay saxal ne yadullahi fawqa aydihim kon yadullahi fawqa aydihim waaye nag mal maqsuud bil yedd ndax da nga koy firi la chaque ci ne kenn du ko firi yeddu comme suñu bos yeddu muy loxo comme loxo bi Murtada Njaay am muy am loxo bu sox ko ci am mbaggam am benn suuf ci digg bi ci koy wax conco am benn suuf mujj bi ñu koy ab kii nga xam ab kii takku njara am juróomi baaraam tàqali am ay we loolu la chaque ci ne kenn du ko saxalal yàlla moom loolu ñu ñëpp ci dëppoo waaw léegi nag ndax nu fawwidul maanaa dañ naan yadullahi fawqa aydihim waaye kayfa yadullah ñu ne allahu taala alam yàlla xam waaye daal lillahi taala yadun ndax moo ko waxal boppam wala dañ koy taawil ne al yadu kat arab dana ko itlaax jublu ci al quwwa jublu ci al qudra léegi wax jublu ci al ni'ma muy xéewal comme li na waxoon ne ashra'u kunna luhuqan bi atwalu kunna yada ki may njëkk a fekk si ci yéen mooy ki ci gën a gudd loxo fekk mooy ki ci gën a yaatu ay xéewal yu muy joxe ki ci gën a ëpp ay sarax ñoo ne ko yeddu arab ko itlaax jublu ci an ni'matu léegi jublu al qudra ndax yéen yow da nga naan kon yàlla dafay dem ay ni'matullahi fawqa ni'amihim wala qudratullahi fawqa qudratihim nga boo ci wax boo ne kàttanu yàlla kaw seen kàttan loolu lislaam du ko bañ boo ne xéewalu yàlla moom seen i xéewal loolu lislaam du ko bañ waaye luxa it du la fekk luxal arabiya yàlla xam ne doo fekk nga firee al yeddu kàttan wala nga firee al yeddu ni'ma mun la déedéet o mooy tawil saxix mooy baat bi ngay tawil maanaa ba nga koy jox day bokk ci maxaani baat bi nga yow la nga def kay mooy ndax fii mën na ko firi waaye ci maxaani baat bi ci la bokk moom te it maanaa boo la muy saxal doon loo xam ne lislaam daf koy dàqal yàlla subhanahu wa taala wala déedéet duñ tawil duñ koy tafwid mooy dana allahu taala ahlam bi muraadi yàlla daal moo xam ne na mu ci yeddu ñu la am na yer comme ni bu ne arrahman ala al arsh istawa yàlla def na istawa ala al arsh ñu ne gëm nañ ne arrahman ala al arsh istawa waaye kayfa stawa ngay laa adri xaw ma ko yàlla ko xam wala kayfa stawa nga firi istawa jox ko benn ci maxaan yi nga xam ne lu yàlla ci yàlla la ba baat mën ko tekkale loolu moo ñu wutale waaye wuute wuñ ci ne daal al muslim yusbitu lillahi tabaraka wa taala kullama athbatahu li nafsihi bi nafsihi aw bi lisaani nabiyihi lu yàlla saxalal boppam ci alquran wala mu saxal la mu ñu dem ab jullit du ko dàq mukk waaye lañ wute mooy bu fekkee baat booba la muy tekk ci sa làkk yow boo ko firee mu nurul ne da ngaa nurale yàlla ak nit te yàlla nuruwut ak dara ndax laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir ndax da nga koy firee noonu wala doo ko firee noonu loolu mooy maxalu xilaaf bi kon daal loolu tawhid asma wa sifat tawhid uluhiyya doon na ngeen yaat insha allah taala waaye ñu tënk ko comme noonu rek